بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم على آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم legi muné yent yalla shuaib bam waxé ak nitam nya qala tantuna ko waxna al mala'u mboloma alladheena nga xamné istakbaru rey reylu won nañ min qawmihi ci nitam nya ñu ne ko yow nak la nukhri jannaka wallahi dana ñu genné la ya shuaib wala jina amanu ak ñi gëma ak and ak yow min qaryatina ci suñu dëkk bi aw la ta'udduna wala bo nga delu aw bi mana hatta la aw fofu do atfu taghyir aw day ñew di atfu simple ni mu melni ki bone fal yaqul khairan aw li yasmut fofu aw bimaana wawla waxal jam te nopi tur wala nga nopi aw dana ñew nek adfu taghyir kom am mune jeelal diw aw diw wala diw lolu aw dana ko def dana ñew itam nak da yore manam hatta kom ji mana mu wax ko ne ko da nga genn suñu dekk ba awla ta'udanna awla ta'udanna wala nga delu bok fi milatina ci suñu dine kever ji de qala mun a mo ndax walaw kunna don te nekkon nañ karihina di way bañ ci fergi itam fofu istifham inkari la mana da fay weddi jef joju borom bayanu la koy tudde istifham inkari qad iftarayna kon dudal nañu kadiban ay nar ala allah wa riyalla in udna dem delu nañu fi milatikum ci sen dine kever ja baade najjana allah gana buñu yalla musale min ha ca kever gogale wama yakunu yelu na ñel ñu an udu ñuy delu fi ha ca dine kever illa ni insha allah lumay bata sobe yalla rabbuna kay suñu borom de lolou shaybu moko wax wasi'a pena rabbuna yalla kullu shay'in lepp lepp ilman ci xam xam ala lahi ci kaw yalla momu tawakkalna lañuy sukkandiku de rabbuna yalla iftah yalla nga atté baynana suñu digenté wa bayna qawmina ak suñu ninnya bil haqq ci deug wa anta yow khairul fatihin yaay ngeen ji way ya daqata kep ko yatté de wa qala wahna al malaw maluma ladin ni nga xamne kafaru wedna min qawmihi ci nit shuaib ya ne layin tabatum bu ngeen toppe shuaiban shuaib innakum yen izan bobale la khasir no way perte ngeen de fa khadarum jappana len araj fatu ye reng reng ak sufsa moy zilzal ba moy tremblement de terre ba fas ba wo ñu mujj jasimina di way bof ak ci seni om fi darim sen kër ga de la jëne ñi nga xamne ka dabu wé di wona shuaib kan lam yaghnaw de nañ ba mu ngi melni mu suñu sax fi ya ci suuf la jëne ñi nga xamne ka dabu wé di nañ shuaib kanu nek nañ mu ñoom al khasirin ñoo di way perte de fatawalla shuaib dal di deddu nak anhum walizni tamnya وقال من لن يا قومي أو نسما
mandey laqad ablaghtukum jotalina len risalat rabbi yonent ak sama borom wa nasahtu la yanabir lakum nyelen fa kayfa asa nak lay jaqe ala qaumin ci ñu xamne biñ len woyé ci l'islam dañu bañ be ñom kafirina way wedd lañu wa ma arsalna musuñu yoni musuñu yenni ben yoninte jox ko ay kawteef kon nak liñ dan def rek liñ def musuñu yenni fi qaryatin ben dekk min nabiyin ben yoninte ila khadna lumay ñom ñom ki yenni won ci ñom buñu bañé lumay jappon nañ ala wa dekk ba bil ba'sa ci ay tartar wa darra ak lor modi ay febar dalum ndax ñoma ya daruna ñu taraxlu de so badalna ñu wutal makana sayati berab lu bon la al hasanatu lu rafet la hatta afu be sen mir mag nak ba bari ba yaatu wa qalu ñu ngi nan khad masallalna abaana suñu baye adraa lorga muy febaria usraahu ak megma te moy koma fa xadna am ñu jappaleen baxtaan ci mbettel wam te ñoom la shuron duñ ko yegde wala wa anna al qura su fekkon wa ab dekk amano gem nañ wa taqaw ñu ragal kefer ba bayiko ak may yalla yi kon ñun yalla la fatana ñu ubi alim ci ñoom barakatin ay barke min samaay bayiko ci asman wala dekk su walakin wa yakadabu wedina fa akhadnahum japanañ len bima kanu ci li nekkon yeksi bona diko fagude burne afa amina ndax woluna ahlul qura ki representer wal fajri bu ñewé mu manifesté wu afa amina ndax woluna ahlul qura wa dekk bi wa ab dekk bu mëna doon an yaatihum dikel len ba suna suñu aywa bayatun ci guddii wahum ti ñoma nay mo ñu nek way nelaw de awa amina ndax woluna alul qura wa ab dekk an yaatihum dikelen ba suna suñu aywa duhan ci yor yor wahum fek ñoma yalabuna ñu ngi fade kon ki weddi yalla dafa ñak jom waye ndax amna lu ko woor ndax yalla mënul taw ba ngeen nelaw rek ñom ñep ñu yewu fek de nañu wala bok man na baye ba yor yor sax comme fokan yeen du ngeen jaamu yalla ba ngeen nek ci digg poma mu jël len ala amino ndax dañu wolo makra lay jeeb yalla jeey bi len di yalla jeey ñu wër am di ciep ciepi ndax loolu wolu nañ ne ab jeey lam deet fala ya'manu du wolu makra lay jeeb yalla ila alqawmu lumay ni ñal khasirun ñu lay perte de awlam yahdi lilladheena yarisuna al-ardha mana gannaaw ñi ñoña ndax am nañ ko luté ne bu xéet wi alko ñom ñu leen don ndax am nañ sécurité ni ñom duñ leen alagé nono lolay wax na awalam yahdi ndax du xam bay jubé yor yor sax comme fokan yeen du ngeen jaamu yalla ba ngeen nek ci digg poma mu jël len ala amino ndax dañu wolo makra lay jeeb yalla jeey bi len di yalla jeey ñu wër am di ciep ciepi ndax loolu wolu nañ ne ab jeey lam deet fala ya'manu du wolo makra lay jeeb yalla ila alqawmu lumay ni ñal khasirun ñu lay perte de awlam yahdi lilladheena yarisuna al-ardha mana gannaaw ñi ñoña ndax am nañ ko luté ne bu xéet wi alko ñom ñu leen don ndax am nañ sécurité ni ñom duñ leen alagé nono lolay wax na awalam yahdi ndax du xam bay jubé ci xalaat ba li leen ñu ñal ñi nga xamne yarisuna ñoy doona alarga sufsa min baadi aliha gannaaw ñu fa dekk ko ñu alak leen ñu xamne an lawna sha suñu neexoon an lay mbir tay mbir lawna sha
suñu neexona asabnaum ñu jotal leen bi doon seen bakariya wana tiba ñu linkañ ala qulum sen qaliya fahum ñom la asma duñu deg de tilkal qura yoy le dekk nga xamne netti nañ ko naqsu ñogi netti dalé ki ci muhammad min ambaya salay dekk bobale ak nit ñoñale ñoñu yeb wala qad ja'atum dikalon na len rusuluhum sen yonentiya bil bayyinati ki lay bir muy ay mu'jizat al bahirat fama kanu nekku li yu'minu di gemde bima kadbu ci liñu weddi min qablu ci ñeuk ba mugal may ñew ak de kadhalika nak nonu kaste gogo yatba'u llahu laylin kan yalla ala qulubil kafirin ci qoli yefri kuma wajadna fekkuñ li ak trim li gëna bari ci ñoom min ajna amun ben kolere ndax jëlon nañ kolere bu yagg ba yalla ne ala subira bu kum ñoxon bala kon nak do fekk ci ñoom kolere wayin wajadna nak fekk dañ ak turum gën di bari sen la fasiqin ñi di way gën ak top gënaaw gën ak sama baasna yeen min baadihim ci sen gënaaw musa bi ayatna ci suñu kawteef maana min baadihim min baadi nuh hud salah lut shuaib yalla yeen yeen ci ala musa ila fir'auna jox ko juroom ñenti kawteef de moy yad wa moy loxo ba bu muy duggal ci jiba ji genee mu yaq tal moy ati bekoria moy tofan ba moy njereer la moy walga moy mbottaya moy deretja moy tamsuba koy molol moy tisayatin bi nga xamne yalla joxon nako musa pour mu di ko xexé ak firawna ila firawna wa malaihi ak mbolom fa dala mo ñu weddi toñ gi moy weddi bi ci kawte bi fandur setal kayfa kana nak lay nekké aqibatul mufsidin mu jek ñu yaq de wa qala waxna musa ni ya firawna e yow firawno inni man de rasulun yinitala min rabbil alamin ma nga baye ko ci borom minne fi haqiqun lu ayla alay warma alla aqul man duma wax allah war yalla ila haqq lu way deug ni xana bu ma don fen sax yow bima yar xana du yow lay fenal yow firawna xana bu ma don fen sax duut yalla bima bind lay fenal de khajitukum dikena len bi bayinatin ci lu wor min rabbikum baye ko sen borom farsil na nga boyal may and ak man ñu dem sham bani israila ñu taxu de joge egypte bu len jamalati bal ma yobul len sham ci modi palestine de xala mu ne lol defuma ko yow musa dal in kunta boni ke jite ni nga bi ayatin kawtef fati biya indiko in kunta ndem nek min sadiqin ci way deug de fa alqasa ni musa asaw yatam wa fa isam ci betel subanun mu men melni am ñangor mu benen gudaaji bir jik janu nak sallallahu alaihi wasallam yalla jox nako ay kawte yo xamne yu bari la musa nak yatam wa fan weri qasab la won anari qasab moy fukki metre ak jurom la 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 mu ngi tallo won ak taxaway Musa yedwa wolé ci la dan defay ay keman yo xamné yu bari la yent yalla Musa netali dundam mo gëna yaatu ci bir alquran dañ ko tuddé ci baqara bayu ñuko ba fu wax naan ana rabbukumul aala kon firawna ak musa lu yaatu la fi ñu tambalé won nak ci teunk bo xamne bu gatt lay doon modi ne bu xaba yi dañu ci seeni nelaw ne firawna mi musa labal moy miniftah bokul ak firawna ma yaron musa jekri aziyatu ndax firawna momu ko yaron ku amon ci mom yermande la ku beggon musa la ndax jabar ja aziyatu kon firawna mi musa labal bokul ak firawna mi yaron musa waye firawna mi yaron musa
dafa amulon dom asiyatu ne nañ ko jël nañ jël gu dom ji amana mu amal ñu ñëriñ azan yanfa'na aw natakhidhu waladan loolu ko asiyatu waxoon loolu liko waral moy baye Musa dafa bokkon ci dagi bani israël yi nga xamné ñu ngi andon ak firawna diko liggéel légui nak ay bukhaba mom égypte lepp ba légui ñi gëna reuy ci ak njabar ak bukhaba bo démé misra fekk len fa rawata nga dem ci tokhil falaki ab neeg la bu toll ni jakk ji ñi désigné ci burju yépp burju sambla comme yoy waji set ci radio bi nan burjul asad burju saratan nangam yépp mu nga ci madu tokhil falaki ci égypte xam xam yoy yépp fofu lañu nek ndax misra moy aslu hadara moy ci sanu civilisation moy ci sanu xam xam yépp fofu lañu joggé tassaro ba légui sen catholique yi ñoy original ñom duñ dem rom sen yone ko ci pape bi ñom dañu am sen pape bop sen benn oxus bo xamne mo len di jité ci dipi firawna yi ba légui la dé Musa bayam jage firawna lol firawna bukhaba yi def sen ak bukhaba waxna ba fiñ tollu ni bo démé égypte gis ay kéman dang fa gis sax ñu def ak geew am ko rendik nit yenu ko gaddo mom ba yag sepp ko mu dem yonam lu nek man nañ ko dafa yag fofu te alquran mom koy joxogn ay yon ak njabar fofu la fekk bax ñiko gëna man itam fofu la ñu nek bukhaba yi nek ko sa nguur gi yow firawna leg mu jeex ki koy jeexal nak dess na dal lu melni fanweri at yow sa nguur day jeex te ki koy jeexal nak ci sa bir keur lay juddo te ki koy jeexal ben xal lu goor la bo xamne day juddu ci at yi koka la Musa nak juddogul firawna rayna juroom ñeenti temeri junney gunay goor yep ci zumiyati alfa yep rayna len ndax dañ ne ko ku goor moy ki nga xamne moy jël sa nguur gi firawna nak ne kon ku jodati goor ñi ray ko waye ku jidi jigeena ñi bayiko waye gis nga birum yalla wiqayatul la yaghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an halin min al-tamil al-basri wax samug yalla mo gëna mëna sam ci ñu def la ci ay tata ak gam ay gardien ndax ki mu ngi jiddo ci baytu firawna ñaari Musa jiddu nañ fa bi moy Musa Samiri yaay ji da ko am te amuko ci bumbu sey mu ragal ñu ay bal ko mu jël gune ga bam ko juré dem ba ci ronu garab mu sanni ko fa rek dal delu ci koku modi Samiri Jibril ñew diko nampal diko jox lek diko nampal ba mu taxaw bu meena dem ku ñew ba jublu garab gi do gis kenn bo demé rek Samiri nek ci ron garab ga Musa itam bi nga xamé ne yaayam jurna ko ci magi ci kër firawna ñu daw dal di ne jabari diw de ëmbon na bo sagane dafa am dom dag yi daw diko wër te jëkër yi sax ci dag yi la bokku mu bokk njib ci ñu tiit lool ñu ñew dal di wër gi suñu dara amna sax ñuy bala xal naana yaa ji da ko sanni ci biir ci lim doon togg depp ko ndax fofu mom kenn dafa wër ab liir ñu wër gi suñu dara ñu dem fekk yalla ilham na yaay Musa da la waxal aw turam ci kanam waxna ne bukhaba yak jabar kadi yak ni jang asmaawi dañuy wax ne dafa am njariñ boko mene da nga am alal waye dedet yaay Musa amul benni solo su fekkon yaay Musa mel nonu kon Musa mi yalla yoni mako koy gëna mel te Musa la tuddu jël la aw turam nak da nga am dara lolay wax rek la kon Musa comme ni mala ko nare tuddele ci kanam ci biral buñ ci agge waye nak xam ko di jeriñ dara reere ko itam du wañi wala bi yon intam waye waxuñu ko de waye yaay ji dal bam jure Musa neub na ko bañ wër ba gisuñu dara yalla daldi ilham
ndax wahyu duñ ko def lu may ab yonent kon nak bu yalla di wahyu ila ummi musa lolu ilham lay firi ci lugha ci bayan mu def ko ilham ne ko sanni ko ca jukki ci nilu misra mu wo ben minise yettaloko gal go xamne gu fatala mu jël dom ja sanni ca bir